أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jotaayu Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm dëkk sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañu beneen di ben seen jotaayu Al Bidaaya ki dem ko xamante seen mbokkum taalibe seenum donga Daawda Jaañ jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk te jii di aljuma tomba suñ jotaayu téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar noo ngi ci buntu bi jàngale njënd ak njaay tey nu war a ubbi beneen buntu bu ñuy tuddee baabu salam ci xeeti jëndante ak njaayante lay aju incha allah daanu la leeralal salam mooy lan ak tamit yan sart mooy tax nga man koo def su génnee nag leneen lay tudd day am ku ko mën a def ak ki nga xam ne moom la ni def ci moom maanaam ki koy wuti ak ki la koy jox nga di ko wuti ak jëmmi li nga xamante ni bii moom les di joxe moo xam xaalis la moo xam wurus la moo xam ak jur la moo xam ak jëmmi capital bi nga xamante ni bii moom les di joxe nan la ko leeralal fii incha allah kon moom salam la ñu bëgg a jàng tey incha allah kon dinañ la leeralal fii lan mooy salam kon moo tax borom téere bi ni baabu salam lii mooy maa ngi jégulu soj mi de buntab salam dañ la ko leeralal li nga xamante ni bii moom moo ci aje bala ñuy ñëw ci loolu dañu lay leeralal lan mooy salam mooy ki nga xamante ni bii dafa am marchandise moom daf koy jënd ci beneen dëkk waaye nag yow danga ko jox njëg gi rek ni ko nangam laa bëgg waaye nag gàpp sàngam nag ma ko andil jamono yi nga koy jox njëg gi booba andeegul marchandise mi loolu la ñuy tuddee salam ràng ko 100 000 wala 200 000 mu war la ci indil moo xam ak jur la moo xam ay yére la moo xam ni ko nag gàpp sàngam lay doon loolu nag daa am ñeenti ponk daa am al muslim moo ci jiitu mooy nga xamante ni bii moom mooy joxe xaalis bi ngir ñu war ko indil marchandise am al muslam yi lay mooy ki nga xamante ni bii maanaam mooy wuti ñëw jox ko am al muslam fii mooy jëmmi li nga xamante ni bii moom ngay joxe moo xam xaalis la moo xam ak jur la moo xam or la sax am na tam asalam mooy jëmmi capital bi nga xamante ni bii moom la waa ji di joxe kon ñeent yaa ngoog moom la dagan la moo tax ñoo jaay isul dagan la fii kulise in ci mépp mbir yaslam moo xam des na ko salam le bi sabaatin ci juróom ñaar mina sorooti ci ay sart toolamu def na la ko xamal maanaam def na ko xam salam lépp loo xam ne dagan nañ jaay ko loola salam le dagan na ca moo xam xaalis la moo xam wurus la moo xam ak jur la moo xam jaam la woon moo xam ci jamono jooja moo xam xaywaan yi la moo xam përëm yi la moo xam lépp loo xam loolu yëpp mu tudd manes na ko salam le lépp loo xam ne jaay ko dagan na salam le ko dagan na kon mën nga jël xaalis jox ko kenn ni ko fii ak weer na nga ma indil am xar baa nga indil ma ciw fas mbaa nga indil ma ciw nag baa yére sàngam mbaa nangam dagan na salam le nag daa am juróom-ñaari sart yoo xam ne mooy daje ngir mu doog a dagan bu ca manqué rek salam le ga yàqu na fa qabdu rasil maali mooy ngëpp capital ba jëkk ko jël mooy ngëpp capital bi mooy lees koy jënd ji mooy ki nga xamante ni bii maanaam moom mooy soxla marchandise mi na jël xaalis bi jox ko ki nga xamante ni bii moo koy wuti waaw kañ loola moom duñ ko may mukk mu di ko yeexe ca saasal lay jël xaalis ba jox ko mooy tam doo ko dagan su fekkente ni daf ko jox tey par exemple 200 000 ni ko na nga ma indil nangam ci toni ceeb bu weer bi dee waaye da ko jox léegi nii waaye nag duñ ko may mu di ko yeexe naa ko xaaral ma dem sama kër ak xaaral ma nangam déedéet da ko jox waaye am na ñu wax ni su fekkente ni 3 jours la ak yu ñu aje moom mën naa nekk kon du aay am na ñu maye loolu bu fekkente ni yàggut su fekkente ni donte dañ ko sartante ne ko fii ak 3 jours la kon dana baax waaye nag su ko ëppee nag kon dootul dagan moom. kon loolu mooy sart bu njëkk bi yow mi nga xamante ni bii yow yaay wuti marchandise mi
kon na nga jot njaam njëgg bu mu yeex bu mu passé 3 jours su ko ëppee rek deetul wér ñetti fan su ma la ajalu topp ab dig bi nis si saxarin ci xaaju weer ay njéglu maanaam dig bi mën caa ñàkk faw da cay am gàpp boo xamante ni bii ci la ñu war a wut marchandise moom mun caa ñàkk su fekkente ni la nga ko jox xaalis bi ni ko wutal ma ci marchandise sàngam wutalu ko benn délai loolu baaxut salam léegi day yàqu waaye nag wutal nga ko délai itam waaye délai ba kenn xamu ko maanaam nga ni ko bu diw ñëwee rek te diw xamuñu kañ lay ñëw loolu du baax salam léegi day yàqu kon faaw dañ ko wutal gàpp boo xam ni dañu koy xam nis su sari nag da cay jublu salam léegi maanaam lu mu gàtt bu mu weesu fukki fan ak juróom xaaju weer maanaam diggante bi mu ko joxee lu mu gàtt na mat fukki fan ak juróom maanaam bu mu yées fukki fan ak juróom ok kon bu ëppee fukki fan ak juróom baax na mën naa nekk weer ñaari weer ñetti weer wala at sax nag baax na waaye daal bu mu yées fukki fan ak juróom waxoo moom mi maa la nga xam ne ñun xam def na ko toxal salam léegi nga xamante ni maanaam lu mën naa taxu salam léegi ñuy wax noonu mën naa taxu mën naa déplacé wu lu mel ni ak jur wala yu demee noonu mën nga ko jële fii yóbbu ko fële su fekkente ne pepp la wala ceeb laak yu ci aje kooku mën na sa ko déplacé loolu baax na su fekkente ne kër la nag kër moom kenn mënu ko déplacé ay garab kenn mënu ko déplacé kon soo ko salamee du baax salam ko day nekk loo xam mënees na ko déplacé wala wasu ak melaw tey nañ ko mën a melal mooy yow mi nga xamante ni yow yaay wutlu na nga ko wax ni lu dagan laa bëgg su doonu jur la nga ne ko xar nangam laa bëgg xam nga talaa biir a ngi fi waaye xaram pël a ngi fi wala nga ne ko bu weex laa bëgg wala talaa biir wala laadun laa bëgg kon melal ngaa ngi noonu nga wax ba mu leer nañ lii laa bëgg kon dañ koy melal loolu faaw da mun caa ñàkk su dee pepp la nga ne ko suuna laa bëgg wala bësi laa bëgg wala su dee gerte nga ne ko fure laa bëgg wala ok wadabtu ak takk bi mu yaani ci boo xam ne xamee na ko maanaam li ñuy salam leen day nekk loo xamante ni bii dees na mën a xam nu mën a toll mooy ci takk-takk su dee pepp la lu ñuy natt la ay kilo la wala ay tonne la dañuy xam nu mu toll su fekkente ne lu ñu wàññi la itam na nga ko mën a wàññi ñoo xam nu mu toll kon na am ab takk-takk bu wér wala ab sart la ja wa kaw nu akuk nekkam su fekkente ni ay yére la dañuy mën a xam ñaata yére la ku dee jur la nañu xam ñaata jur la bu dee pepp la itam dañ koy peese nañ xam peese ba su dee luy natt nañ xam natt ya bu dee yu ndoxee la nañ ko xam litre ñaata litre la kon wa kaw nu na nekk day nan di ab bor ala man nga xam des na mu yestalima des na ko jaay ki nga xam moo jël alal ji yow mi nga xamante ni bii dañ laa jox njëg gi ni lay wutal ma ci nangam na nga xam ni lii ñu la jox nii ab bor la boo xamante ni bii da nga koo war a da nga koo war a fay bor la boo xam ni da nga koo war a fay kon su fekkee ne app bi jot na kon da nga war a fay soo ñëwoon ci koo xamante ni bii daa yoroon gerte nga jox ko njëgu ñaari bërigo wala ñetti bërigo jox ko ci xaalis kon da nga xam ni su tool bu ñoree nga war ko jox da nga ko war a jox kon léegi su boobaa moom mi nga xam ne moo jël alal ji kon léegi yow yorel na la bu borom njëgu ñaari ton wala ñetti ton bu app bi jotee te joxulu ko kon su boobaa maanaam su la neexee mën ngaa jëlaat saalal maanaam mel ne xàcc kon su la neexee itam mën ngaa bàyyi xaar ba beneen yoon mën naa nekk kon yaa xoon noo ko ma ne waxaasilun te itam du am indal ulul ajali ci wàcc maanaam li ngay salam le di ko wut na doon loo xam ne lu mën a am la maanaam bi nga ko soxlaa lu mën a am la doonte waaji du ko am waaye nag nekk loo xamante ni bii lu mën a nekk la mooy bu dee meññeef la nekk jamono ja nga xam noonu day meññi kon wala yokkoonu su nekkoon xam loo ci njëkkam lam yaxsulu kon su boobaa maanaam du am li ñuy salam le dañoo bëgg app bi gàpp bi nga xamante ni bii dañ ko waxante gàpp boobee day fekk loola mën a am su dee déem la su dee gerte la day fekk waxtu woowee déem di ñor ba gerte di ñor su fekkente ni bii nag daa doon loo xamante ni bii gàpp bañ ko wax furi boobee du ko ñor du ñor jamono jooja nga bëgg koo salam la yow ñun la ko ci loolu mënul nekk ndax daa amut ndax loolu du sotti waaye nag fekk lu mën a nekk la nag kon mën naa nekk lu demee ni mbay la heure mbay ngi nii fii 4 mois mbay ma dana ñor wala yu demee loolu xam nañ ko ndax motee 4 mois rek gerte gi mën naa ñor ban mën koo jaay kon loolu baax na
lam yoxta def ko joxe fi la aksari ci lu gën a bari aw fi la afdali wala ci li gën a néew mi fii min jinsihi ci aw xeetam min adwali ci lu gën a sobe aw azalin wala lu gën a sori maanaam salam li la wax ni suñu la joxee yow mi nga xam ne yow yaa koy wuti doo ñëw rek joxe lu ëpp déedéet lu ëpp loola mënoo ko joxe maanaam su fekkente ni ñuy salamle maanaam li nga koy jox ak li muy indi wenn xeet la maanaam da nga koo joxu fas mu war la indiwulu fas loolu la wax bëgg a wax ni loolu moom doo ko indi lu fas mu indi la jox ko fas yooyu moom bu ñëw jox la fas bu suur tabeer fekk wenn xeet la loolu mënta nekk loolu du mën a nekk loolu lay bañ loolu daa mënta nekk wala nga jox ko menn mbaam ni ko boo ñëw indi ma ngonk wala nga di ma ñetti mbaam déedéet wala ñeenti mbaam déedéet mënta nekk ci wenn xeet wi suñ lay salamle suñu fekkente ne dañ laa jox loo xam ne ci wenn xeet wi la yow nga war koo joxaat loo xam ne ci weneen xeet wi la faw rek mu doon loo xamante nii la nga ko jox maanaam bu mu doon loo xam ne day ëpp day wala du bokk day gën a duuf wala day gën a baax wala lu gën a yées déedéet loolu dañ koy tere ci salamle kon doo ko jox yow mi nga xam ne yow jënd lu suufe ngir moom mu jox la lu kawe te fekk loola wenn xeet wi la loolu dañ koy aay ila isa ma kaanat lu fekkee dafa nekkal maanaam fa njariñ la muxtalifaatin di way wuute wala muraadu na meeg waqim lu am la maanaam lu may njariñ la daa wuute njariñ man laa wuute ndax bu wuute dañ koy jàppe ñaari xeet ndax su fekkee ne fas la woo xamante ni bi yow fas bu ñuy bay nga la jox te moom nga yitte woon moom war laa jox wunuy course xam nga ñaar yooyu ñaar yëpp fas la waaye nag dañoo bokk lu ñuy def wee day wut xaalis di course wii nag moom day bay kon ñaari wuti ni bokkuñu kon su boobaa mën naa nekk ko waa moom duñ ko bañ lu mën a nekk la kon su boobaa seeni njariñ daa wuute kon su boobaa kenn du ko ay luy mën a nekk lay doon kon su boobaa mën nga joxe ñaari fas mu jox la benn mën naa nekk ndax su boobaa daa wuute ndax yow njariñ yi bokkuñu wala taamay ni du doon ñam ak ñam nag de ñam ak ñam mënu ko moom kenn du la jox pepp nga di ko joxaat pepp moom ci ñaari pepp déedéet mënta nekk dañ koy aaye jox ko benn bërigo pepp moom mu lay moom dem war laa jox moom di la jox ñaari bërigo loolu moom dañ koy aaye moom loolu mënta nekk moom kon ci wàllu ñam day nekk riba ndax riban nasi'a lay nekk moo tax du mën a nekk ndax wenn xeet waxoon naa la ko yàgg ne la liñ ci doon maye mooy nañ tolloo mislan bi mislan yaddan bi yaddin lay doon yaddan bi yadd wala taamay ni mii kon bu mu doon loo xam ni ñaari ñam lay doon maanaam li ñuy salamle bu mu doon loo xam ni yow mi jënd aw ñam nga koy jox moom itam mu dee la joxaat aw ñam su boobaa du mën a nekk kon day dugg rek ci buntu boo xam ni da ngay dugg ci jaayu ñam jënde ko ñam doonte ñaari xeet yooyu ñoo bokk waa bokkuñu kon su boobaa du doon luy mën a nekk ndax suñu bokkee day nekk loo xamante ni bii riba lay doon ndax da nga ko jox bërigo pepp mu jox la bërigo pepp kon boo daa dugg ci riba ndax wenn xeet dañoo bëgg mu nekk yemoo te itam mu nekk ca saasa ndax loola amatul ca saasa ndax te lay jox nga war ko jox ab sàngam su dee ñaari xeet yi bokk itam te nekku ñam lu mën a nekk la ndax ëpp lente gi mën naa nekk liñ cay aaye kon boobaa yéex a gi lay doon ndax kon yeneen lay doon wala naqa day nii bu mu doon tamitam ñaari kee mooy wurus nga di ko jox or mu lay jox or mbaa nga jox ko xaalis mu lay jox xaalis du mën a nekk ndax su dee xaalis la jox nga jox ko xaalis doon dañoo tolloo itam am na lu la ci waxoon ndax bu doon kenn ki la jox ma or bi du nekk yeneen ndax day dugg ci riba su dee wurus la itam kon su boobaa mën naa nekk plante waaye nag yéex gaa du dagan gis nga foofu wa jaasa dagan na fii mbajloo bi ci lu ñuy bijji kal yow may ni maanaa ci ñaari bis ab salamle daa wax ni gën gaa gàtt na nekk fukki fan ak juróom waaye nag dañ cey settee ni fekkente ni maanaa lañ cey salamle ni kut loo xam ni fii ci place bi la ñi amale salam bi lu mel ni ñaari fan nga xam ne da koy dem wuti ko andi ko kon soo waa mën naa nekk ndax daa nekkul en place kon su boobaa ayut nga xam ne day nekk loo xam marchandise moo xamante ni bii dees koy gaaral nga xam ne ci xëy na daa jóge ca maanaam ci bët lay doon nga xam ni da lay jox njëgi gaaral la marchandise bi ne la dinaa la ko din gaar at càmmam déedéet fekkete ci beneen dëkk lañ koy jëli di ko indi mën naa nekk ñaari fan wala ñetti fan boobaa du aay moo xam loo xam dañ koy toxal kon mu ngi noonu loolu moo aju woon ci baabu salama ngoog kon soo léegi ñëw ci xarat
incha allah. jéegul leen bu baax a baax tubal borom xam-xam yi win irudi lil islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh